daadi feeñ sunu makaan ci sëriñ bi ak mag ñi sëriñ bi dafa am yàlla ak loo xam ne bi dafa aju ci yoon bi ak bés ko moom foofu la ko jëfe loolu tamit tax na moom sëñ Cheikhouna mi mu nekk ab waxtaankat boo xam ne ci wàllu woowu tamit ab waxtaan lu ci gën a bari ci la ko jëme muy ci Sëriñ Tuubaa ba tax moom nekk na ku ci fas loolu foofee ci Tuubaa ba ràññeeku ci nga xam ne daal ak métier bi muy waxtaane daal ci li mu ko gën a ñëwee mooy sëriñ bi ak lu jëm ci xeeti yoon waaye tamit yëmut ci loolu képp daf ko ab liggéeyam waaye boole na ci ab liggéeyam muy jàngale alquran nekk koo xam ne day dundal alquran ndax alquran ñaar la ku koy dunde ak ku koy dundal ki koy dunde moom mooy ki koy jàng rek ki koy dundal nag mooy ki nga xam ne da koy jàngale di ko tasaare di ko joxe moo tamit mel na ne loolu boole na ko ci ab liggéeyam fas yéene ko def ci ab liggéeyam jàngal alquran nag moom mi ngi koy defee ci daara yi ku ñuy wax sëriñ Abdou Moutalib Bousso nekk sët ci sëriñ Bousso jamono ji ñu toll nag moom foofu la nekk di fa jàngale alquran kon day mel ne jaar-jaaram lii ñu ci wax mooy li nga xam ne mooy li ci am su ko defee tamit mawdoo bi ñu andil war ñu ko waxtaaneel mu nekk mawdoo bu am solo lool nekk mawdoo bu yitteel lool muy Serigne Touba ak alquran Serigne Touba ak alquran bu ñu ko waxee moom yaakaar naa doy na sëkk ci ab soññee doy na sëkk ci thème doy na sëkk ci mu wane que loolu thème bu yaatu la bu am njariñ la boo xam ne moom li ci gën a li ci mën a génne ci ay ci ay njariñ jëm si ci ñun yaakaar naa kenn mënu koo takk loolu nag moo tax kon moom thème la boo xam ne dañ koy bàyyi bu ñëwee mu tojal ñu ko tasaaroo ñu ko ba ñun si njëm bopp kenn ku nekk lu ñu te soxla mu nekk ay njariñ nga mën koo jël yóbbaale ñu ngi ñaan yàlla bu baax mu defal ko alfasaha te dëgëral ko bu baax ba lim yéene te amoon yéene ba agsi fi jox ñu ko ñu mën koo jariñoo yàlla kàtt na ko mën ñu koo jox ñu ngi koy ñaanal yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu shaytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-khurril mayamin wa man tabi'a siratahum ila yawmiddin fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tus'alun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci ëtt bu tedd bii di Njaañ di dëkk boo xam ne ñépp a ko xam ci yoonu murit rawatina ñiñ fekk ci ëtt bii nga xam ne mooy ëttub sunu borom bii di jumaa ji ak li ko wër ak mboolem kuy dégg sunu kàddu ñoo ngi lay nuyu nuyób islaam nuyób baraka nuyób rahma muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyoo boobu nag dañ ciy jiital kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen ci jotaay bi muy kilifa ak dëkk bi di ci jiital sëriñ Amar Diagne ak sëriñ Njaga Diagne imam ak mbooleem rek seen njaboot ku ci nekk ci ñoom ñu ngi lay fekk ba fa nga toog di la jox wàccuwaay wi nga xam ne moom nga am ci dëkk bi di leen nuyu di leen ziyaara tey sàkk ci ñoom ñaan bu baax ni ko sëriñ Fàllu waxe léegi sunu mawdu muy sunu thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee tey mooy Cheikhul Xadim ak alquran waaye aaya bi nga xam ne moom la ñuy àndal nag tam ñuy gunge mooy aaya bi ma wax léegi muy fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim
wa innahu la dikrun laka wa li xawmik wa sawfa tusaluun. tem bi itam ni mu ko waxee dama koo xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi mooy dañuy leeral alquran ana sunu borom ba mu ko wàccee ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban taxawaay la ci am, saxaaba yi ban taxawaay lañ ci am, ana yan coono lañ ci daj ba mu yegsi ci ñun. waaye ba mu yegsee ci ñun sunu kilifa gu baax gii borom jumaa ja ca Tuuba ba mu ci jotee ana nan la def ba mu mën a yegsi ci ñun ñu mën koo njàng mu tey. waaye ñoom ñaar Sëñ Tuuba ak alxuraan ana sim nan lañ duggante bi nga xam ne duggante nañ ko muy Sëñ Tuuba ak alxuraan xalaaqa bi dox seen diggante. bu ko temps bi matee ana ñun ban taxawaay lañ war a am ci alxuraan. incha allah nii lañ bëgg a waxtaanee incha allahu thème bi. ñu bàyyi xel ne téere bi sunu borom da koo wàcce ci ki nga xam ne moom la gënale ku ne, moom la gënale ñépp, muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom la jox yan bi ne ko yanul téere bi, mënoon na ko wax téyel, mënoon na ko wax jàppal, waaye dane ko ngoyal ci téere bi, fastamsik, ngoyal ci téere bi ndax waxyu la ñeel la yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon nanga ko téye ngoy ci bu baax. téyel téere bi. waaye borom bi teg ca ne moom alquran mii dey képp koo xam ne ko boo ko téyee na nga xam ne mooy yoonu njub wa. moom alquran kon képp koo xamante si ni mi ngi seet yoonu njub ba yem ci alquran na ko téyee te xam ne dog na yoon wa. kon kuy wut njub mooy alquran, kuy wut yiw bu jàppee alquran jot na yoon wa. dëgg-dëgg yoonu njub dëgg-dëgg njub itam dëgg-dëgg yiw mooy alquran. waaye nag lam ca teg mooy wa innahu la dikrun laka, yaa ko tax a jug yow rasulullahi, téere bii de yaa ko tax a jug. yonent bi defaraat téeñ bi waaye mu néew doole lool moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba téere bi wàcc rasulullahi dafa néew doole ba koroog téere bi mat sunu borom xam ne lii rekk mooy dëgg mu jox ko mbooloo moo xam ne bu ko fi bàyyee daneen ko mën a sàmm. sallallahu alayhi wa sallam. ba ko borom bi waxee wa innahu la dikrun laka wa li xawmik, wa innahu la zikrun lak, rasulullahi néew doole lool muy moom ci jëmmam ak sunu yaay Khadija ànd koog ñett muy sunu yaay Khadija ak benn xale ñu koy wax Sayyiduna Aliyu ak benn jaam ñu koy wax Zayd ibnu Zabit. ñii la rasulullahi àndaloon yanu téeñ bi ko yàlla digal tam ne ko dafa war a dëj këpp àddina, mu néew ci doole lool. waaye mu jaral ko lu ne moom sallallahu alayhi wa sallam, mu jaral ko lu ne. xas nañ ko ndax téere bi, ŋaññi nañ ko ndax téere bi, wax nañ ko lu ne ndax téere bi, waaye mu dékku lépp ndax lan wa innahu la dikrun lak, yaa ko tax a jóg. bañ àgg sax ci dóor ko tuur dareetam ju sell ja, yegg nañ ci tuur dareetam ju tedd jooja moom sayyiduna Muhammad ndax téere bi, yegg nañ ci damm bëñam ndax téere bi, yegg nañ sax di ko wax naan ko yow doo wax ko tu dëgg ndax téere bi. mu muñ lépp
yanu téere bi téye ko rek ndax borom bi dane ko yaa ko tax a jug waaye la ma mujjee aay bi mooy wa sawfa tusalun ku ci nekk ci ñoom dama leen koy laaj mu xam ne moo ko tax a jug te borom bi dag koo dénk te dag koy laaj moo tax mu téye ko téye bu dëgër lu ne mu daj ka ci ñu tuur ci dareetam coono bu ne mu daj ko ñu dem ba bëgg koo rey sax ndax lan kii de alxuraan ji muy wax mi ngi ñuy tëkku naan ñu ñun suñ dëkkuwaay mooy sawara buñ génnul ci réer gi ñu nekk comme que kii dañuy tëkku nag waxtu nekk mu ñuy tëkku ci téere bi ñëw na becc moom sax ne ko waa léegi yow rasulullahi li ñuy wax ci téere bi tee nga bañ a wax waxi safara te ñu wax ju neex du ñu ko wax ci téere bi mu ne ko téere bi wàcc na dal sama kaw bàyyi tëx muy abi lahab téere bi wàcc na dal sama kaw muy abasa téere bi wàcc na lu nekk kon man awma droit sensé téere bi borom bi moo ko wàcce kon man awma lenn lu ma ciy wax ak lu ma ciy dogal ak lu ma ciy dindi li ma war rek mooy ma jottali ko ñu sonal ka ci lool ba mujj gi nu mu def dafa génn dëkkam gàddaay génn dëkkam ngir téere bi sallallahu alayhi wa sallam mu daj ci lu ne mu ànd ak saxaaba yi di xare di xeex ngir lan téere bi taxaw tem ndax mooy lamp bi nga xam ne mooy niital képp ku nar a réer ci ab jullit képp ku réer mooy lamp bi lay niital lamp booba nag ñu wàcce ko ci rasulullahi mu war a niital adduna daj képp moo tax du ko mas a sàggane moo tax day bàyyi xel bi su laaj ba noo ko téye woon muy wa sawfa tusaluun moo tax ba mu demee ba mission bi mat ba mu xutba daawa googa xutba tàggatooga ñett la wax saxaaba yi ne leen hal ballaxta ndax jotal naa hal ballaxta ndax jotal naa saxaaba yi ñépp ne ko jotal nga matal nga kóllëre gi waaye laa biir nga xeet bi jotal nga li la yàlla yónni matal nga kóllëre gi doxoon sa digg ak sa borom waaye laa biir nga xeet bi rasulullahi jëlaat ay bëtam xool kaw asamaan ne ko ne allahumma hal ballaxt ndax jotal naa li nga ma yónni woon saxaaba yépp tontu mu baamu ko ba muy juróomi yoon sallallahu alayhi wa sallam mu geesu saxaaba yi ne leen ku ci nekk na ko jottali ku ko jotul ku ci nekk na ko jottali ku jotagul téere bi ku ci nekk na ko jottali ku ci nekk rek ci ñoom mel ne yow la borom bi wax ne na nga jottali téere bi ku ci nekk takk ndiggam ngir téere bi tasaaro saxaaba bu nekk téeñu mel ne moom lañu wax ne ko yanul yan bi ñii aw ci tefes gi di xotti géej gi ñii di aw ci galaas gi ñii di aw ci niir wi lu ne ñu di ko def ngir lan téere bi dem ca kaw ca kanam ñu yóbbu ko moo waral mu dem ba France dem ba États-Unis dem ba Dubaï dem ba Siin saxaaba yi ñoo ko fa yóbbu ñii jël jéeri ji di xotti géej gi di aw ci tàngoor yi di aw ci montagne yu tàng yi ngir lan yóbbu téere bi ca kaw ca kanam ndax lan la ca borom ba wax a tax wa sawfa tusaluun dama les koy laaj ci coono bu ne ñu di ko daj ngir téere bi dem ca kaw ca kanam noonu lañ def ba téere bi ñëw fii ci Sénégal ba téere bi ñëwee Sénégal ñu ànd ak moom comme nim demee ci réew mépp ñuy ànd ak moom waaye Cheikhuna Cheikhul Khadim nag ba mu ñëwee jamono nekk ci keppaaru way juróom di jàng alquran ginnaaw bi ñu jox ko nijaayam bam nelawee mu ñëwaat ci sëriñ moor ba wattu alquran ci biir loola la ab ràññee comme commencé moom Cheikhul Khadim
ca biir daara ja la toog di ab sëñ daara di jàppale waajuram ci daara ji di jàngale alquran bëgg njàngale mi loolu waaye li ciy feeñ mooy kéemaan dëgg da caa am mooy daara ji ñëpp dañoo màbb rek jëm ci sëriñ bi ngir lan gis nañ ne kum jàngal mu xam dara kum jàngal mu gaaw a xam kum jàngal mu mokkal alquran kum jàngal mu am barke ñëpp buuru jëm ci moom ba wax nañ ne Sàmba Lawbe mi nga xam ne moo mujj woon ci buuri Jolof yi ba ma juumul ñëw na ba ci sëñ Mor Anta Sali ne wax sëñ Mor ne ko damaa bëggoon nga boole maag sa doom jii di Ahmadou Bamba fekk boobu Ahmadou Bamba mooy turam ji gën a siiw ndax moom lañ ko tuddee nga boole maag Ahmadou Bamba ma ànd ak moom mu nekk sama wet di ma atteel ma féete ko fi la Lat Joor féete sëriñ bi sëñ Mor woo sëriñ bi mu ñëw mu ne ko Sàmba Lawbe dafa bëggoon nga ànd ak moom nga féete ko fi ma féete Lat Joor mu ne ko waa baax na ba mu génn nañ bàyyi xel sëñ Mor dane ko dafa bëgg rek la ko wax de dafa bëgg nga ànd ak moom waxu ko àndal ak moom waxu ko da nga ànd ak moom waaye da ko wax li Sàmba bëgg rek da ko wax li Sàmba bëgg rek yow mi may déglu bàyyil xel loolu moo tax ba Sàmba génnee fekk sëriñ bi toog mu waxtaan naat ci ak moom sëriñ bi ne ko xalaatuma fee bàyyi ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam seen diine xalaatuma fee bàyyi ñi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu seen diine ma di leen fi bàyyi ñëw di toog sa wet ngir di la àtteel ndax ñii dañ fee ñëw ngir xam lu kon xalaatuma leen fee bàyyi xoolal lam ko tontu te moo ne booba day door a wattu alquran rek wala booba day door a mën nañoo xam ne ci tut tànkam la nekk nga xam ne tollagul foo xam ne si ni yoon wi yegsi na ci moom ndax sëñ Mor Anta Sali ba mu fi nekk sëriñ bi kilifaam rek lay topp sëñ te yëkkati kàddu sax ci ginnaawam booba mbooloo mi ko topp guñ ko ginnaaw sëñ Mor Anta Sali la woote la taxawal yoonu murid loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax kon booba yoonu murid sosoogul waaye dafa mel ne teel naa xam moom liy yitteem liy bëgg-bëggam te xam na téere bi dayo bi mu laaj moo tax mbokk yi sëriñ bi ba mu ñëwee ci jamono jooju alquran yitte jiñ ko war a joxuñu ko donte ñi ngi koy jàng naam ñi ngi koy mokkal naam ñi ngi koy bind waaye dayo ja ca war ak dañ ko war joxuñu ko ndax da nga gis mag moo xam ne day bind kaamil dem ñu topp ko buñ demee ba gis ci ab yàq ñu koy taaxuraanee rëppeelu nga del bindu gestu baa nga dëkkee nafar xeetu caaxaan yooyu lañ daan def alquran nit ñi di jàng alquran ngir di puukarante ñii di jàng xam-xam ngir di ëppalantee daraja man ñi nga xam ne jamono jooja ñi nga xam ne ñoom ñu alquran ci seen loxo lañ nekk ak ja ca war dëgg-dëgg xamuñu ko sax ak ja ca war joxuñu ko donte ñu ngi koy jàng ndax fi lañ ko fekk donte ñu ngi koy wat waaye àq ja moom des na nga xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi wàcc alquran sax xaqam sax day xaq ji ñu ko war a jox daa des dëgg-dëgg lixlaas dëgg-dëgg yéene ju sell dafa manqué woon ci jamono jooju ñiñ daan bàkk naan leen ñii ñooy jàmbaar ñi muy kaang ñi ak fóore ñi itam ñoom di jaane sunu borom subhanahu wa taala di ko jël ay baat sëñ Moussa Ka ko wax dafa wax ne islam di jooy yëggat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi sëñ Tuubaa lii la fi fekk dafa fekk l'islam di jooy bay bëgg a génn gàddaay waaye nag ci sowu jant fépp mel na làmbaay ñi fi nekk kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa ñi ak fóore ñi di jaanillaahi sëñ Tuubaa ñëw fexe ba loolu dañ lim njëkk a def mooy téere bi la jël di ko jàngale fexe ba nit ñi di ko mokkal ginnaaw bi mokkalee mu fexe ba ñu di ko bind waaye liñ koy bind téewul rek moom sëriñ bi
liñ koy bind teewu rek moom sëriñ bi muy soññee bu baax ngir ñu bàyyi xel téere bi di soññ mag ñi di leen jox yitte ngir ñu gën a bàyyi xel téere bi dem bay yegg di wax ne am naa yaqin ju wér ne yiw ak njub ku ko bëgg na nga dem ci alquran yiw ak njub moo dajee ci alquran képp koo xam ne bëgg na tedd nga ju sax joo xam ne kenn du ko nangu bu ko amee tedd nga joo xam ne soo ko xasee am kenn du ko nangu Sëriñ Tuubaa nee na nga sax ci alquran boo jaaree ci alquran wut ko ci da nga am tedd nga joo xam ne kenn du ko nangu kon ñu dégg ci ne ñun ku bëgg tedd nga joo xam ne day sax faw ci yow sax dakk ci yow téyal alquran wala jaare ko ci alquran boo ko xasee am kenn du ko nangu alimtu yaqinan annaka alxayru walhuda wa man yabqi majdan xaalidan bika yumjidu wala bika yamjidu waa loolu mooy annaka alxayru walhuda mooy innaka ala siratin mustaqim kon alquran li ma la waxoon ca tàmbali ma mooy njub boo koy wutal demal ci alquran booy xool yoonu njub ba boo jàppee alquran jot nga yoon wa ndax Sëñ Tuubaa nee na am naa yaqin du wér ne alquran mooy njub mooy yiw mooy njub te képp ku bëgg tedd nga joo xam ne boo ko xasee am duñ ko nangu boo ko jaaree ci alquran am ko wa man yabqi majdan xaalidan bika yamjidu Sëñ Tuubaa nee na man Ahmadou Bamba alquran ji ab soññe lay def rek ngir bëgg murid yi gën a góorgóorlu ci téere bi mu ne alquran day dama koy bind waaye dama koy jàng yadi taquttu wa lisaani yatlu wa laysa yanxu jihaati xitlu ci biir loolu nag sëriñ bi fonk gi nga xam ne fonk na ko alquran day feeñ waxtu wu nekk day feeñ waxtu wu nekk day fés waxtu wu nekk day leer nañ sëriñ bi fonkoon na alquran fonkeel goo xam ne yegg na ci ba foo ko gis sa xel dem ci alquran foo ko gis rek sa xel day dem ci alquran xanaa kon mooy Sëriñ Tuubaa mooy kaamil bu taxaw loolu nag fonkeel la nit ki dana bëgg mbir ba foo ko gis da nga naan kii de ak a bëgg nangam léeg-léeg nit ñu koy askanaloo mbir ak a bëgg julli ak a bëgg saraxe ak a bëgg jëf ju baax ak a fonk jaamu yàlla waaye moom ak a bëgg alquran foo ko gis rek sa xel day dem ci alquran moom Cheikhul Khadim fonkeel gi yegg na foofu waaye mu daa ko binduloo di ko binduloo taalibe yi di ko binduloo maggi murid yi ginnaaw bi mu ko bindee ay yoon da koo bind ay yoon da koo binduloo waaye di ko jàngulu gannaaw bi mu saxee ci di ko jàng waxtu wu ne nii la ko fonke woon bokk na ci ni mu ko fonke woon moom Sëriñ Tuubaa moom alquran ji foo ko masaa gis rek kaamil alquran mi ngi ci loxoom du selaw foo ko fekk rek mi ngi jàng téere bii di alquran demal guddi mook téere bi ñoo dëkk demal suba mook téere bi ñoo dëkk demal yoor mook téere bi ñoo dëkk fonkeel gi mu ko fonkoon moom alquran demoon na ba àgg ci fonkeel gi mu fonk alquran mooy daawul nangu laal dara ci loxoom alal daanu ko nangoo laal ci loxoom lu dul alquran rek mooy li nga xam ne bu ñu ko daan jox da koy nangoo ñaari loxoom leneen loo ko jox lu dul alquran daan la tegal foofu tegal fonkeel gi mu fonkoon alquran moom sëriñ bi yegg na ci wax ne alquran jiide yi mooy sama koom
sama koom mooy alquran waaye du alquran ak xadis alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy samay koom waaye du xaalis wala wurus kanzil kitaaba wal xadiisa wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu zahab yii yëpp rek sëriñ bi da ci amoon taxawaay ngir lan ñi nga xam ne ñu ngi ci keppaaram wër ko mën a góorgóorlu bu baax ngir am dayo buñ jox alquran am na bis am benn donga bu doon ziyaar si ci sëriñ bi fekk sëriñ bi di tomb tombam yooyu muy tomb rek mu nuyoo sëriñ bi mel ne gëstuwu ko sëriñ bi gëstuwu ko waa ji toog ba mu yàgg jël hadiyaam teg ko ci kaamil bi ba sëriñ bi tombee ba pare daal di geesu gis alxuraan ñu teg ca xaalis bi ci kaw alxuraan ji sëriñ bi lim njëkk a wax mooy xawma seytaane kañ la fi gëj a dugg waaye tey dugg na fi seytaane day xawma kañ la gëj a dugg ci kër gi waaye dugg na fi tey daan ne nañ jël 27 ci xaalis jënd ci ay sondeel te taal ko ci néeg bi taalibe yépp xam ne booba la leen jàngal bind boo xam ne du fay ba faw mooy alxuraan dara wur te tegu ci kawam bind booba korog la ko mag ña mokkal waaye bokk na ci ay soññeem mi ngi soññee bu baax di wax ne képp koo xam ne bëgg naa jege sunu borom ku bëgg a jege sunu borom la wax de ku ko bëgg a jege del jàng alquran te bañ koo desal ginnaaw fa man araada alqurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu kon alquran bi mooy loo xam ne boo koy jàng sunu borom subhanahu wa taala da lay bindal ay tiyaaba moo xam nga maanaa yi moo xam xamoo ko waaye jàng nii di dem rek di ko jàng muy yegg ngay tàmbaliwaat di jàng di muy yegg danga ciy am ay tiyaaba ju dul jeex sunu borom dana ciy bindal ay tiyaaba yoo xam ne du jeex suñu Musaa Jóob Ndar day wax ne miim yii fukk la siin yii fukk la miim yii fukk la siin yii fukk la lii ay yoon la maanaam alquran bismillahi rahmaani rahim baa mii fukk la siin yii fukk la miim yii fukk la lii ay yoon la mooy baggi bu baggi alif gu njëkk gi fukki tiyaaba lañ la ciy bindal siin gi fukki tiyaaba lañ la koy bindal miim gi fukki tiyaaba lañ la ciy bindal waa tàmbalil alif lam mim wala alhamdulillahi rabbil alamin ba min al jinnati wan naasi ñaata tiyaaba nga am nga xam ne mooy téere boo xam ne boo koy jàng gi rek dañ la ciy bindal tiyaaba moo tax Sëñ Tuubaa ne ku bëgg a jege sunu borom fal yaqra il qur'ana la yansaahu del jàng alquran te bañ koo desal ginnaaw waaye mu teg ca lu am solo waxi boppam kon lii waxi jàmbur la mu ne man Sëriñ Tuubaa wax naa ne ku bëgg am yërmande sunu borom yërëm la mooy ku bëgg am àjjana ku bëgg am tawfiixu sunu borom ku bëgg sunu borom yërëm la fii ci adduna yërëm la ëllëg yawmal xiyaam booy jàng alquran dee ko settantal mbokk yi settantal maana alquran yi li ci nekk ci xikma kenn xamul nu mu toll nga xam ne ku koy settantal moom du bokk ak ku ko settantalu moo tax Sëriñ Tuubaa di soññe bu baax ngir ñu settantal maana alquran yi ndax dafa wax ne fee ku bëgg a jege sunu borom del jàng alquran fii mu ne ku bëgg yàlla yërëm la nag kon dafa mel ne yow jege nga sunu borom bay wut yërmandeem mu ne ku bëgg yàlla yërëm la del jàng alquran di ko settantal bu fekkee ne nag xamoo ci dara ba mën koo settantal jàngal mu dem da ngay am tiyaaba waaye boo ci xamee dara settantal lu mu néew moo ëpp moo gën ci yow nga bañ koo settantal kon ku bëgg a am yërmande sunu borom del jàng alquran te di ko settantal
mel ni ci soññee gi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy soññi taalibe yi ngir ñu nuuru ci alquran ngir ñu gën a bàyyi xel téere bi ci laa nekk ni dem na ba àgg ci wax ne képp ku aju ci man digal naa la ngay jàng alquran képp ku aju ci man digal naa la ngay jàng alquran murid yi nag ndeysaan ñu ci bari ci nun kullu muridin bii yaluusu yasaadu dañ koy bàyyi xel lool waaye kullu muridin bii yaluusu fal yu diim daa mel ne dañ koy desal ginnaaw moo ne ñaar yëpp Cheikhul Khadim moo ko wax ñaar yëpp te jàpp benn bi bàyyi benn bi day mel ne ngay xar sëñ bi ñaar te xar sëñ bi ñaar ëpp naa def ab taalibe bi ëpp na koo def kon ñaari kullu murid yëpp nañ ko téye muy kullu muridin bi yaluusu yasaadu nañ ko téye waaye nañ bàyyi xel te geesu kullu muridin bi yaluusu fal yu diim tilaawatan li xayri sikrin xadru sim boobu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mu dem ba àgg ci wax ne am na feneen fu wax ne digal naa ko aju ci man muy jàng alquran donte ñetti xisib la mu di ko jàng adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasata min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu zawuntima bis bu nekk na nga jàng ñetti xisib kon yi ay ndigal la mbokk yi nañ bàyyi xel ne aaya bi wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wa innahu la zikrun laka way xaw mi googa Sëñ Tuubaa moom lay jël mel ne ci moom lañ ko wàcc wa innahu la zikrun laka dafa mel ne moom Sëñ Tuubaa moom la sunu borom di waxal ndax moo ne dama fee ñëw ngir yeesal sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu téye ko sonn ci lool waaye wali xaw mi mooy saxaaba ya mu mel ne moom aw nitam la moo tax mu leen di digal ñuy jàng alquran waxtu wu ne ngir lan ëllëg buñ dajeeg seen borom ñu mën a dajeeg baatub tontu ba ndax borom bi na de dama koy laaj kon nan bàyyi xel bu baax ne Cheikhuna Cheikhul Khadim ku yitte woowoon la ci ñu téye téere bi di ko fonk di ko jàng waaye coono bu nekk daj na ko ci ngir lan téere bi jëm ca kaw ca kanam moo tax mu daan sonne noonu du nangoo laal dara lu dul alquran te li gën a yéeme mooy képp koo xam ne jaar na ci keppaaram mu jàngal alquran ba nga mokkal ko mu tërbiye la ba yewi la dale naan la sampal daara nga yare mu samp daara di jàngal alquran di jàng xam-xam di tërbiye ñi mu àndal fu nekk mu tasaare fa mag ña ba mu yaatu lool daj këpp alquran wër réew mi rawatina fii ci Sénégal ca gox ko xaaj waaye rawatina diggante Mbakke Baari Tuuba ak Jolof waaye mbokk yi sëriñ bi yëmul ci loolu da daan alquran képp koo xam ne mokkal nga ko bi dee gone la Sëriñ Tuuba da lay teg ci wetam ci fonkeel gi da lay teg ci wetam ku la ziyaare mu ne ko ziyaar ko ndax kii mokkal na alquran gone gi mokkal na alquran ziyaar ko bokk na ci fonkeel gi mu ko fonkoon am na naar boo xam ne nee na man du ma ñàkk ñu ne ko li tax doo ñàkk mu ne su ma naree ñàkk rek bind kaamil yox Sëriñ Tuubaa mu jënd ko su ma naree ñàkk bind kaamil jox ko Cheikhul Khadim mu jënd ko su ma ko jaayee bu jënd ko nga xam ne xam nañ ko ci ku bind mbindum loxo boo ñëwee dana la jox xaalis bu bari wala mu jox la ab yéreem alal ju bari la lay jox wala mu jël ci ay yéreem jox la nga barkeeloo ko loolu li muy tegtale mooy dayo bi nga xam ne amoon na ko ci alquran fonkeel gi nga xam ne Cheikhul Khadim amoon na ko ci alquran waaye lu lan la jur lim jur mooy ñi nga xam ne ñu ngi siyaar sëriñ bi suñ ñëwee fekk gone gu ndaw toog ci wetu sëñ bi ku siyaare sëñ bi siyaare ko sëñ bi ku buñ ko siyaare bu jël addiyee xëppaat ko wane ga dañ naan waa gone gii moom lu waral sëñ bi di ko def lii ñu ne ko kii de daa mokkal alquran mu ne lii rek moo tax sëñ bi def ko mu ne waaw mu ne damay jël sama doom yóbbu ca daara ja mu jàngi doomam mu yóbbu ko ca daara ja mu mokkal alquran mu ni ko ci sëriñ bi ne ko sëriñ bi
sama doom mokkal na ngir lan bëgg sëriñ bi dafa koy teraanga politique bii la sëñ Tuubaa taxaw ngir alquran gën a am dayo gën a am valeur bokk na ci politique bi nga xam ne sëñ Tuubaa daan na ko def ci alquran ngir nit ñi man koo xemmem man koo bëgg man caa nuuru man caa jëm bokk na ca képp koo xam ne mokkal na alquran boo ñëwee ci moom mu teral la te bu lay teral say teraanga day yaatu ba dañ la koy jàppale teraanga ji day bari ba yow dong doo ko mën a yóbbu dañ la koy jàppale ngir nga mën ko yóbbu sa kër kon kii fii la tegoon alquran mu yegg ci wax téere bi di ko xamle bu baax di ñu xamal téere bii di alquran ngir ñu gën koo fonk mu naan dem na ba mujj gi moom Sëñ Tuubaa nee na alquran rek mooy téere daal boo ko bëggee xam na nga xam ne ab téere dëgg mooy alquran téere bu dul alquran du téere Sëñ Tuubaa alquran la jàppe téere moo tax mu ne kitaabu rabbi innaka alkitab wa fiika xaala dalika alkitab dëgg la xam nañ injil xam nañ zabuur xam nañ tawreet waaye yëpp sunu borom da koo dëxañ ci biir alquran te teewul alquran di alquran moo tax Sëñ Tuubaa ne alquran rek kay téere kon moom la jàppe woon ab téere alquran nag téere la bu tedd ni ma ko waxee ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko wàcce téere bu tedd la ñu wàcce ko ci jaam bu tedd téere bu tedd la bàyyi ko ci ku tedd ñu wàcce ko ci jaam bu tedd loolu sax day tegtale ne alquran lu tedd la téere bu tedd la te ña ca nekk ñoo gën ñu dul ñoom ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñi gën ci nit ñi ñoo ñuy jàng alquran ba pay di ko jàngale te mooy téere bi gën téere boo xam ne loo ca laal rek bokk ca ña ca gën kon téere boobu waxtu nekk war nañ koo geesu alquran ci bis bi gën guddi gi gën ci guddi yi la ko sunu borom wàcc ci weer wi gën ci weer wi la ko sunu borom wàcc ci yonente bi gën ci yonente yi la ko sunu borom wàcc ci xeet yi gën ci xeet yi la ko sunu borom wàcc kon téere bii de téere bu mat a fonk la téere bu mat a wagar la téere bu mat a geesu la kitaabum majidum min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuuri yadiru ñu bàyyi xel ne alquran sunu borom moo koy sàmm képp koo xamante si nar na ci indi ay naka sudu doonu sunu borom moom subhanahu wa taala moo lay lor jaare ko ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy téere bi nga xam ne moo dàq baatu kéefir ba mu jeex tàkk ci kaw suuf bu jeexul itam néewaana nga gis ko alquran moomu ak weddi moo ko jël dàq ko ba mu set wicc indi baatu dëgg kon dafa dàq baatu weddi indi baatu dëgg te dëkk bu alquran nekk dëkk bu am alquran dëkk bu ñuy suuxati alquran Sëñ Tuubaa wax de moo gën dëkk bu dul moom moo gën a kawe dëkk bu dul moom kitaabu ilahi kalimatal kufri qad maha wa ala zawi alqurani fi jumlati alqura alquran kawel na dëkk bu dul moom alquran kawel na dëkk bu mu nekk da koy kawel wuuteeg dëkk bu dul moom alquran mbokk yi Sëñ Tuubaa mi ngi ñu koy xamal moom téere bi nee na téere bii di alquran yow boo ko bëggee xam mooy téere bi nga xam ne ci moom leen yaakaar yërmande suñu borom te ci moom leen yaakaar mu musal ñu ci coono yi àdduna ak àllaaxira kitaabum bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi kon képp koo xam ne bëgg nga suñu borom musal la ci njaqare àdduna ak àllaaxira yow demal ci alquran képp ku bëgg yërmande suñu borom demal ci alquran ñu yaakaar ne fa lay yem mu ne texe day ñeel na ki nga xam ne day jaamu suñu borom ba pare di jàng alquran ju màgg ji di ko toftale di ko jàng nee na texe ñeel na kooku fa tuuba li abdin yacbudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba
nee na képp koo xam ne mi ngi jàng alquran sunu borom dana ko musal ci njàqare yi. kon boo amee looy tiit boo amee looy jàq boo amee loo ragal demal ci alquran boo demee rek sunu borom musal la ci. kon yii ma doon wax yëpp jiital ko ay soññ la yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko doon def bu baax a baax ngir nit ñi gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. waaye dañ ciy dégg ne danga ci mën a jaamu sa borom subhanahu wa taala bu baax ci nga jege ko ci nga mucc ci coono yi àdduna ak àllaaxira. waaye lu tax Sëñ Tuubaa di soññee xam ngeen ne sunu borom ba muy jox ku baax ki téere bi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko wa sawfa tusalu dama la koy laaj. te ku sonn ku nekk muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ca saxaabatul kiram ba ci Sëñ Tuubaa ba ca mag ñi ku sonn ku ne baatub laaj ba moo la sonal. wa sawfa tusalu dama la koy laaj. ku toll ne sunu borom dénk la ne la téyel dama la koy laaj. sa kilifa rek muy sa waajur bu la dénkee mbir ne la dama la koy laaj bat naa fonk dee ko nemmee ko ba xam na nga fa. waaye ku toll ne sunu borom jël leetar bu toll ne alquran wàcce ko ci yonent bi ne ko yaa ko tax a jóg ak saw nit te dama leen koy laaj te ñooñu ñun ci aw xeetam lañ bokk ku ci nekk war naa xool nan la def ak téere bi. dee ko nemmeeku dee ko gestu del fuglante ak moom fàttali ko bisu laaj ba wa sawfa tusaluun ndax bu la borom bi laajee nga mën a amul tontu. kilifa bu dénkaanee lam dénkaane dañ koy nemmiku te borom bi nee ne téye leen ko dama leen koy laaj. dee leen ko jàng dama leen koy laaj. dee leen ko jàng dama leen koy laaj mooy dee leen ko nemmeeku. ku ko jàngul boo dajeeg borom bi bu la ko laajee ndax da nga amub lay man de su boobaa xawma lan ngay tontu. kon nañ gën a góorgóorlu ci alquran di ko jàng ku ko munte jàng nay dimbale ña ca nekk su borom bi laajee mu amub tontu. waaye ku ci mën a jàng dara da nga ko war a jàng ku ci mënul dara nga jéem ko di jéem a fari ji ijji ngir mën koo jàng ndax borom bi da koy laaj te ku ci nekk da nga wéet ak sa borom mu laaj la ko ba mel ne yow dong yaa tax borom bi wàcce ko. moo tax Sëñ Tuubaa daan ci sonne ngir ñi ko wër ñi nekk ci keppaaram ñu mën koo mokkal mën koo wattu mën koo bind waaye mën koo jëfe ngir buñ dajeeg seen borom ñu mën a am tontu moom bu dajeeg Sayyiduna Muhammad mu mën a siggi sallallahu alayhi wa sallam. ñu bàyyi xel bu baax ne moom Sëriñ Tuubaa taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci alquran ci la ñuy bëgg a dugg muy tomb boobu muy xalaaqa bi dox ci diggante Sëriñ Tuubaa ak alquran. am na bayit boo xam ne dafa wax ne man day gërëm loo naa téere bi yàlla bii di alquran ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo fekk li tëju mu ubbi ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sa urdika bil qur'ani wa sunnati allati lana sannaha al muxtaaru ya fatiha ratqi. nee na maa ngi gërëm sunu borom mi nga xam ne moom moo wàcce njub gi nga xam ne njub gi tamoy alquran alquran mi nga xam ne sellal na sama dund ak sama yëngu-yëngu. kon nee gis ne Sëñ Tuubaa mook alquran fonk gi nga xam ne fonkoon na ko alquran téye gi nga xam ne téye woon na ko alquran moo tax mu ñëw ba àgg ci martaba bii dem ba nga xam ne téere bi ay yëngu-yëngoom ak dundam lépp rek sunu borom sellal na ko ngir lan jàpp gi mu jàpp alquran. moo tax mu ne raditu anil baaqi allazi anzala alhuda kitaaban bihi safa xayaati wa axyaani. xam ne moom Cheikhul Xadim taxawaay bi nga xam ne am na ko ci alquran ak xalaaqa bi dox diggam ak alquran moo tax mu àgg ci wax ne alquran day nekkal na ma man Cheikhul Xadim waaye man it nekkal naa ko. alquran nekkal na ma waaye man nekkal naa alquran. alquran nekkal na ma mooy lu ma bëgg suba ba ngoon alquran defal ma ko waaye alquran lu mu bëgg lu ne maa ngi ci ay ndigalam maa ngi ci ay tereem. lan mooy ndigali alquran mbokk yi léeg-léeg dañuy jàng alquran nun
alquran di nuy digal te duñ bàyyi xel ne mi ngi ñuy digal alquran di nu waar te duñ bàyyi xel ne mi ngi ñuy waar alquran di nu bàyyiloo xel suñ digg ak suñuy mbokk te duñ ci bàyyi xel alquran di nu digal ndigalal sunu borom yi di nu ko fàttali te duñ ci bàyyi xel mooy ngay jàng di dem rek te doo settantal moo tax Sëñ Tuubaa nañ bàyyi xel ne lépp lu alquran digle Sëñ Tuubaa ma nga ca lépp lu mu aaye Sëñ Tuubaa bàyyi na ko nee na alquran nekkal na ma man Sëñ Tuubaa waaye man nekkal naa ko lu mu bëgg maa nga ca lu mu tere sori naa ko léeg-léeg kenn jàng alquran ba mu yàgg nga gis alquran naan la wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham nga romb ko dem te doo ci bàyyi xel moo ne borom bi ne la ragalal yàlla te nga sàmm sa mbokk dama la koy laaj bàyyiwoo ci xel xanaa nga bañ a nga dund ba jóge fi te nemmeekuwoo say mbokk doo leen jokk doo def ci ñoom lu rafet te waxtu wu nekk yaa ngi jàng laaya jooj loolu ndax bàyyi xel alquran la mbokk yi loolu du bàyyi xel alquran léeg-léeg ngay jàng alquran ne la inna salata tanha anil fahshai wal munkar yii yëpp boo ci settantal di bàyyi xel léeg-léeg faw nga bàyyi xel sa digg ak alquran du am mbind rek ay waaraate da cee nekk te fi mu gën a amatee solo mooy sooy bàyyi xel waaraate yooyu di fuglante ak moom da ngay am yërmande suñu borom ndax loolu Sëñ Tuubaa moo nu ko waxoon léegi waxoon naa ko ci ginnaaw fa qultu fa man yurid rida rahmani falisbitan tadabburil qur'ani nga xam ne boo koy jàng di ko settantal day tax nga mën a jege sa borom nga am yërmande suñu borom wàcc sa kaw lu tax bu fekkee da nga koy jàng alquran ne la del jokk sa mbokk nga yem ci aaya jooja jëfe ko rek yërmande suñu borom wàcc na ndax benn aaya jooju rek boo ko jëfe woon mooy yow àjjana faaw nga dugg ca ndax rasulullah dafa waxoon ne képp koo xam ne siiwal na nuyoo jokk mbokkam waaye julli guddi gi soree dana dugg àjjana yow nga yem ci aaya joo xam ne daan la del jokk sa mbokk nga jokk sa mbokk xam nga ne kon yow àjjana moom rasulullah dig na la ko moo tax alxuraan laaya ju ci nekk boo koy jàng settantal ko jëfe ko faaw am njub da ngay am yërmaane suñu borom mooy da nga am àjjana suñu borom dana la dimbali adduna ak àllaaxira moo tax settantal gi am solo moo tax Sëñ Tuubaa daan ne képp koo xam ne settantal na ko day am yërmaande suñu borom moo tax settantal gi faaw nit yi ñuy fuglante ak moom ki koy settantal mooy gën a ëppale tiyaaba foofu donte xisib rek la jàng mooy ëpp tiyaaba ki jàng juróom xisib loolu na ci ñëpp bàyyi xel ki ko settantal mooy ëpp tiyaaba foofu ki jàng juróom xisib te settantalu ko mooy kiy julli farata xam farata yeeg sunna yi kooku wuute naag ki xamul farata yeeg sunna yi ndax ñun ñëpp ay murid lañ li Sëñ Tuubaa wax tasuuf si xaar leer na nañ ñi noonu mu mel nag noonu la mel ci koo xam ne xam na maana alquran yi di ko settantal ak ki ko xamul duñ yem ba faw moo tax sëriñ bi ne alquran lépp lum santaane maa nga ci xam nga ne Sëñ Tuubaa diggam ak ay mbokkam taxawaay bu rafet ba mu ci am diggam ak jaamu yàlla yi diggam ak julli gis nga julli dayo bi ko Sëñ Tuubaa joxoon julli nga xam ne bu daan julli ji du gees wax nañ ne dox na di jëm ca jàkka ja ba barakiis bi summeeku waaye tëlu ko sax taalibe bee ko far rek kenn ci mag ñee ko far daw ba yegg ci kanam teg ka ca musal ko rombu jàll lan moo tax inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta laaya yooyu Sëñ Tuubaa da ko daan jàng di ko bàyyi xel di settantal alquran moo tax mu wax ne alquran nekkal na ma nekkal naa ko te lépp lu mu bëgg maa nga ci lépp lu mu bëgg maa nga ci lépp lu mu aaye sori naa ko kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu waaw alquran nekkal na ma waaye man it nekkal naa ko Sëñ Tuubaa nee na ab dencam képp koo xam ne bëgg naa xam dencub Sëñ Tuubaa dañoo wax ne Sëñ Tuubaa doonul denc alal Sëriñ Tuubaa nekkutoon kuy denc alal lu ñëw ci moom rek sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa
li ko alal daan dikkal par bis ay alal ju dul jeex li mu ko daan dikkal par bis kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll waaye Sëñ Tuubaa daanu ci denc dara su paree day mel ne rek dafa mel ne alal ji dafa xam ña ko war a yittewoo ku nekk mu jox la ko mu tasaare alal ji ba mu jeex tàgg amutoon denc benn denc la amoon mooy alxuraan lim daan denc li nekkoon alalam mooy alxuraan moo tax nee na sama denc mooy alxuraan ndax lan lépp loo xam ne soxla naa ko dama ciy jox lu kawe sama njort lépp lu ma bëgg rek alxuraan dama ciy jox lu kawe sama njort qabatu kitaaban naafian qad yajuudu lii bima faaqa zanni dahra xaysu abiinu waxtu mu amee yitte rek alxuraan da nga ciy jox lu kawe njortam bëgg gi mu bëgg alxuraan fonk ko ak yitte ji mu ko joxoon ak cofeel gi nga xam ne am na ko ci moom moo tax mu dem ba bis mu xool téere ba mu yàgg bind ne ko yow mii di alxuraan day yow mii di téere sunu borom bi day yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama xarit te yaay sama docteur nekkate kon Sëñ Tuubaa ku bëgg a xam xaritam dellul ci téereb yàlla bi xaritam mooy alxuraan Sëñ Tuubaa xaritam ku ko bëgg a xam mooy alxuraan ab soppeem ki nga xam ne moom la bëgg ku ko bëgg a xam mooy alxuraan ndax alxuraan lu fa nekk atiiu llaha wa atiiu rasul wa man yuti rasula faqad ataa allah toppal yàlla toppal yonent bi Sëñ Tuubaa topp yàlla topp yonent bi di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare téye alxuraan kon ku bëgg a xam xaritam dellul ci téere bi yàlla bi boo demee da nga fa fekk moo tax da nga fa fekk Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa xaritam mooy alxuraan ki muy ferekante suba ki muy ferekante ngoon ki muy ferekante timis ki muy ferekante guddi mooy téere bi yàlla bi alxuraan ku ci nekk am nga fa koy ferekante di ànd ak moom waaye ab àndam mooy alxuraan ki muy àndal mooy alxuraan moom Sëñ Tuubaa bu feebaree nag amul kenn koo xam ne moom soxla na nga faj ko ku dul alxuraan docteuram mooy alxuraan ci moom lay saafaraw loolu itam na ci mbooloo mi bàyyi xel bu baax Sëñ Tuubaa fii la nekkoon ak alxuraan moo tax mu ne yaa kitaabal karimu anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax am na faneen fu mu wax ne alxuraan mooy sama soppe mooy sama xarit doyloo naa ko walis docteur